bëgg maa def rek dina baax. moom bu bëgg maa def rek. waaw waaw kon dana ko dana gàtt lu àggale ko. waaw xam-xam seen bopp loolu rek jàng wax xam sëriñ bi. waaw ndax damay wax ne fii dëgg fii toll fii yow la toll. di ko fi yóbbu mooy bëgg sëriñ bi ak doyloo ko rek moo ko fi am. waaye du xam. waaw te xam bi bu fekkoon ci xalaat rek ak mbir. waaw bu fekkoon dañoo yëg sëriñ bi. xam njëriñee sëriñ bi. waaw biir biti tey ëllëg. kon borom xam yi da leen di jaral. waaw wut ànd borom xam yi bu te xam doxinam dundinam. loolu mën naa jubbanti. adduna bépp. ndax xeet yëpp ndax ñun ñëpp màcc nañu tool bi rek lu maanaam lu noppal rek la ñuy wute. maanaam la ñuy wutee xamuñ fu ñu ko jëlee. maanaam ay bi nga xam ne moo am ci adduna fi ak coono yi ak yooyu loolu ñoom seen xaalis yëpp ci loolu la ñu ko jëlee. bu ñu sañoon jàmm am. jàmm am nag ci xam sëriñ bi dundinu sëriñ bi. jàng ko. tëral ko di ko fay. moo fekk ak ba day tukki. xam sëriñ bi rek moo mën a di jàpp. ci gàttal daal. jàmm ji ëpp na dëpp ma nga ñëpp maa ngi bëgg ko. mag yi ñëpp bëgg jàmm. te xamuñu fu ñu ko jëlee. jàmm jooju nag. xam sëriñ bi képp moo koy maye. waaye léegi alhamdulilah rabbil alamin xalaat yooyu yëpp mooy dañu la xalaat yi. moom tamit duñ ko tàmbalee ko jàng sax tàmbalee guñ ko daanaka. day tàmbali mooy ne moom dama ne fi yoon wi àgg. waaw dara yóbbu ko fi lu bëgg sañ daal doy la. waaw waaye du xam ko. du xam xam kay bu amee rek. mu daal ma sëkk. alhamdulilah waaw. mais ñooñu dafay laaj xam ak jëfe. waaw waaw ñu xam ni moom jaar gi mu fi jaar ni mu dundee. waaw dund googu la ñuy jàng. waaw ba xam bu ñu ko xamee rek. tëral ko rek. di ko jàng. loolu moo mën a indi jàmm ci àdduna. wallaahi. jàmm ñi bëgg loolu rek moo waaw. daal ma ci soññ bu baax daal ne ma nag li nga war a jëkk a def mooy dem ci sëñ Sidi Muxtaar ndax boobu moo fi sëñ Tuubaa waxtaan ceeg moom fekkoon na it ma nar ko waaye nag ma ne ah kon de dafa mel ni nar mbir am ca ndigal boole ci day tax mu gën a baax nga xam ne keroog yow mii laa àndal yow Cheikh Samb kon fi la fekk noo ànd ak rahmatullahi alayhi maître Omar Ngalla Ndiaye avocat yàlla dogal na yàlla moom na ko sax daaw jéeg ci aj bi muy ku baaxoon koo xam ne kii yàlla na suñu borom yokki leeram te wana la koog sëñ Tuubaa ku yàgg sonn ci liggéeyu sëñ bi keroog noo ànd bi mu jógee sëñ Muntaxa daal dem kër Ngànna fa la mu fekk sëñ Sidi Muxtaar wax ko gaaral ko wax ko lan wax sëñ Muntaxa ci fas yéene taxaw liggéey boobu mu ne na ngeen ci góorgóorlu te def ci lu ngeen mën lu ngeen mënut ndax loolu lu ko mat la ñaanal nu dara teg jërë ngërëmu sëriñ bi. nee na noonu lu baax la. waaw te lu jub la itam. alhamdulilah. mais mën ngeen koy wéyal te fonk ko. te toppatoo ko. jërëjëf ba fu mu njeexitam nekk. waaw su ngeen ko mënee jot ngeen jot ko. alhamdulilah. ànd na ci bu baax. jërëjëf Mbacke. di leen sant ci taxawaay boobu itam. jërëjëf Mbacke jërëjëf. ñaan ngeen daje te ndimbalu sëriñ bi itam. amiin amiin jërëjëf Mbacke. ñu di ca dox waaye nag jotuñu woon a tàmbalee taxawal dara booba ba ren jii bi ñu jub màggal gi ñu yëg na sëñ bi fàttaliwaat na liggéey boobee ba joxe barab sax bu ñu ko war a def muy kër sëñ Touba gii ci yoonu Jannatul Ma'wa moo taxoon tey nag ma demaatoon fa doon ko wax ne ko fas nañ ko yéene ànd ak moom ndax danoo jàpp ne fànn yi nga xam ne mën nañ caa amal liggéeyal sëñ Touba lu am njëriñ ci la bokk ndax gëstu yi ñu ci def mate na ko te it lu ñuy yëg la bi ma demee tey nag li ma ko wax mooy sant ko gërëm ko ci yeesal gi mu yeesalaat ndigal li ak joxe gi mu joxe barab bi muy ab joxañ boo xam ne day feeñal yittewoo gi mu yittewoo xam-xam ak gëstu ma ne ko nag li samay tànk mooy ñëwoon naa fi waxtaan ceeg yow nga ñaan ci joxe ci ndigal yebal nu ci sëñ ba
tey nag tànk yi mooy dama yéene liñ ci njëkk a def ci jëf mu doon sama jëfi bopp yëkkati sama addiya jox ko ne ko lii daal laa bëggoon ñu dawal ko ci liggéey bi. ba bëgg dem ñu dégg ñu ne gis ne joxe xalaat bi ci ndigalu Niass ñu def barab bu ko war a def ñu ñëwaat nag di yeesal parce que di war ne yéen a gën ci amoon lañ ci amaat lañ ci am ba tey parce que yéen a ànd ak ñoom te tey ñaan ak sa loxo ndax xam nañ yitte bu loolu xam-xam loolu day dugg ci loolu ci liggéey boobu rek léegi nag dama bëggoon war na xam ne moom sama jëf ji sama diine ci liggéey boobu taw bi yéen ànd ak yow xaw waaw ñaan ba kenn mën cee man waaw ba ñu ànd ak yow digal loo ci joxe ñu ngi incha allah loolu moo doon fay tey waaw asalaamaaleykum waaw fii li fi doon suñu tànk rek mooy ñëwoon ziar si bi yàlla dafa dogal juróomi at ci ginnaaw ñu ñëwoon fi doon waxtaan ak moom ci solo yi matxaf boobu muy matxaf Cheikh al Khadim muy musée Serigne Touba ñu fi ñëwee mu rafetlu ko lool yebaloon ñu ci Sëñ Muxtaar coy jamono ba Sëñ Muxtaar joxe ci ndigal la sax dugaloon ko YouTube boo tappi musée du mouridisme da nga ko gis ñu ñëwoon nag di ko wax ne fan nekkoon la nekk ci liggéey boobu fas yéene ànd ak moom li doon suñu yéene itam yàlla matal na ko mooy njëkk cee def suñu alal tey indi nañ 1 million jox ko ne ko dañoo bëggoon li jiitu ci liggéey bi doon suñu jëfi bopp ngir yeesal pas-pas bi nga xam ne moom man amoon ci njëlbeen ba léegi nangul nañu ko ba ñaan ci bu baax a baax te fas na ko yéene ànd ak ñun ñu ñaan ak Sëriñ Tuubaa gerte gi rafet nañ ci jot dana nangu na ko ba ñaan ci xam nañ ne lépp dina baax loolu moo doon tànk jërëjëf. mu rafetlu ko lool moom itam bëgg ci ne ma fas nañ ko yéene ànd ak yow ma ñaan ko it ne ko li ma lay ñaan it mooy kenn bañ ma cee man ci jëf loolu daal mooy fi ñu tollagoon ci liggéey bi.